foofu nga waxee fi la tappale gi nekk parce que dama dégg diggante démb ak tey ñu naan wéy doomu Macky Sall la mais kenn mësu ko dégg ci dara amul responsabilité ci état bi amul responsabilité politique amul nangam ak nangam loolu moom mooy waxu kasaw-kasaw. loolu mooy waxu tappalekat. pourquoi parce que bi rapportu CENTIF génnee fii ñu commencé di waxtaan ñun def nañ benn émission boo fàttalikoo pencoo la woon je pense. bu ñu waxoon Pape Moussa Sow pour mu jéem ñu xamal dëgg-dëgg lan mooy CENTIF ak lan mooy ay prérogative am et li mu waxoon te ñi ci gëstu yëpp ci domaine boobu wax ko moo di ne CENTIF moom soxlawul ne Pape Mokhtar dafa nekkoon ministre wala mu nekkoon DG wala mu nekkoon leneen Georges Nesta Diop mii tey bu xëyoon suba dem ci banque am bi nga xam ne fa la ñuy virer salaire am tous les jours mu ñëw di fa déposer 10 millions de francs danañ ko signaler. C'est aussi simple que ça. Donc, à plus forte raison maintenant, nga nekk doomu président de la République du Sénégal. ba pare Sénégal ñu am benn conception ci pouvoir boo xam ne man jàpp naa ne lu ñu dal ci réew mi loolu ci la bokk. mooy président du kenn nit rek ku ñu fal ne moom mooy président. mais ñun dañoo am habitude en tout cas ci régime fi jaar depuis Ablaye Wade nag surtout ba léegi que ni bu ñu falee président fal nañ famem bépp. fal nañ mbokkam yëpp fal nañ xaritam yëpp. yaayu président gorow président jabaru président rakku président rakku jabaru président ba ci jabaru rakku président yooyu yëpp dañ leen di jox daanaka dañ leen di traité finalement traité boo xam ne Sénégal yi nga xam ne ñoo jël seen carte ñoom voteel joxuñu leen traitement boobu tey jii nga yokk ci leneen moo di ne li Georges Nesta wax léegi Amadou Sall boobu man xawma ko mosuma koo teg bët mais bu ñu waxalee yàlla rek crise politique yi am ci réew mi plusieurs fois dégg nañ ñu naan Amadou Sall lii Amadou Sall laa am na ay ñoo xam ne bu ma neexoon tuddee leen agresseur wala ay mbër wala ay nervi yoo xam ne ci ay vidéo wala ay audio dégg nga ko man dégg naa ko ñi toog fi dégg nañ ko ñuy wax bay tudd seen jëflante ak doomu président beneen bi mooy am na ci ay wàllu ay oto yu kenn xamul ak yooyu ci réew mi ñuy tudd bay tudd doomu président de la République moo Amadou Sall te dara mayuñu ko dara may ko bokk du li mu nekk doomu président de la République léegi su fekkee ne papaam dafa jóge ci nguur gi amoon des rapports de la CENTIF yu ñu teg ci taabal gi gars yi di gëstu rapport yooyu ba gis ci loo xam ne mën naa jëm ci moom mais c'est tout à fait normal que ñu mën a une enquête jëm ci moom parce que moom amul benn privilège de juridiction amul benn statut boo xam ne war na koo may tey yoon waru ko topp ci bu fekkee dafa gis loo xam ne war na ko caa topp su fekkee ne dañoo bëgg a jàpp ci ne wéy amuloon ay responsabilité ak nangam ak nangam mais Farba Ngom kenn du ko topp ci dara parce que ba ma juddoo ba léegi mosuma dégg ñu ne Farba Ngom nommé nañ ko nangam ci administration wu Sénégal wala nommé nañ ko nangam ci lu ko war a may muy def nangam ak nangam ak nangam mais c'est certainement parce que la CENTIF dafa gis ne ñii xaalis jaar na seen loxo wala tudd leen ci xaalis boo xam ne amul benn activité bu leen ko may mais ñu def rapport ci ñoom et loolu nag liñ ciy xaar mooy la justice leeral ko c'est aussi simple que ça mais man su ma déggee tey li nga xam ne moom laa gis ci taskatu xibaar yi wax ko que ni ay terrain yu ñuy tudd ñu ne papa mag ko mayoon ak yeneen mais dama naan ñun suñu réew mi pendant des années et des années on s'est mis à dormir ñun ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi joué wuñu xëy na rôle d'alerte et de citoyenneté bi nga xam ne moom la ñu war a joué presse bi également joué wul rôle alerte bi et de vigilance et de vigie bi mu war a joué pendant ce temps là am ñu nekkoon ci réew mi di ko séddoo loolu rek la dafa am ñu nekkoon ci réew mi di ko séddoo googu nag moo leen dab